rahmatullahi taala wa barakatuhu. soxna si ñu ngi jéggulu kàddu yi nga xam ni moom la ñuy yëkkati ci sa kanam te xam ni warut waaye li ko sabab rek mooy mbooloo bu ngeen àndee liggéey ba ñëw ci jëwriñ ji nga leeral ko rek jëwriñ yi ñu àndal. kon ñu ngi lay nuyu lu bari di nuyu sunu wayjur wi ci sa wet soxna Yaasin di sunu wayjur di siyaar soxna Suwaada di sunu wayjur moom i tamit di ko ñaanal sunu borom dolli ko kartan ak wér. ñu ngi nuyu ñëpp nuyu bu ngay nuyu dañ koo jaaral ci sa jëmm ji mu dem ba ci sëñ Moustapha mi nga xam ne moo fi sëñ Tuubaa tey di ko ñaanal sunu borom wéral ko te yàggal ko fi yéen ñii ko maamam yéen yal na ko yóbbu ba fu ko soob te sunu borom téyel ko ca mu àndal na liggéey bi kenn bañu ceeb di siyaar soxna si nga xam ni mooy jëwriñ ñi fi xidmati maam jaara muy soxna maam Faati tey nga teewal ko fi di la ñaanal ci turu daayira bi gudd fan gu ànd ak wér sa barkeem maam bu la ci kenn ëppale fii ak fanu jëm. kàddu yi nag kàddu yi cant la rek ñun nag ñu ngi ànd ak daayira Touba Mbëj Sayaan sëñ Baye Fall Mbay ànd ak sëñ Maxtaar Tin ca daayira bi soxna Yaasin jiite ko. yàlla dogal am natt bu wàcce ci kawam moo tax ñoom nanu war a na dikkee wu ne waaye ñëw nanu waa Touba Mbëj Sayaan sëñ Baye Fall Mbay ma ngi ànd ak sëñ Matar ak ñi nu àndal di ay jàmbaar lool liggéey bi at mu jot ñoom ñooy jiitu di ànd ak sama waa kër ñii di waa Kawsara ñu ñëw di taxawu liggéey bi di ko béral ngërëm ndax moom it wax dëgg yàlla ko yaatal gone yi la ku leen xajoo la te am na lool mën na ko cee bañ a fekk kon sëñ Baye Fall Mbay ñu ngi lay sant. ñu ngi ànd ak jëwriñ ju ñuy wax sëñ Góora Nger daayira Touba Njegej ñu ngi nii ci mbooloo mi ku ñuy wax yaa Anta Fall moo ko jiite ak soxna Ndey Jóob ak ñu nu àndal Touba Ndoom Jóob soxna Astu Saar ak ñi mu àndal Touba Guy Sagal soxna Biige Jóob ak soxna Faati Mbay ak ñu nu àndal ñu ngi ni toog Touba Ngewar soxna Ndey Faatu Njaay ak ñu mu àndal ñu ngi ni toog Touba Daaru Njaay soxna Biti Fall ak ñi mu àndal ñu ngi ci mbooloo mi ñoo ak fii ba Mbuur ku ñuy wax soxna Xadi lay bàyyi ko na ba Mbuur bokk ci daayira bi yor mbooloo kon ak Touba Paal soxna Màggat Jóob ak sëñ Biram Dia nekk ci seen wet ak ñu nu àndal am pas-pas bu mat sëkk soo gisee ñuy tudd waa Pire kat mbooloo ñi ñoo nekk ci sunu ginnaaw ànd ak pas-pas boo nga xam ni suñu déggee kàddu soxna si bu soxna Mbeen yëkkatee kàddoom rek day mel ni soxna Faati moo leen wax ak jëwriñ yi nga xamante ni ñoo nekk biir Pire di ay kilifa ñoom it seenu njaboot nga xam ne liggéey bi lépp ñooma Baye Sidi Baara Ndooy ma ngi nii nekkal fa teewal fi xalifa ba magam Baye Sidi Ndooy sëñ Seex Fall ma ngi nii sunu wet ak Touba Kër Masamba Fatim soxna Awa Thiam moo ko jiite ñoom it jàmbaar lanu yàlla daa dogal dafa am ngàntug wéradi moo ko teew si waaye ñoom kenn mënu leen ci liggéey bi Kër Masamba Fatim ak ñoom it ñu ngi nii teew di leen jotal nu yóbbu sunu wayjur soxna bu sabaan ndax fii moo daan toog fii di ànd ak yambeen di soññ gone yi ak turandoo yi soxna jaara yi ñun nag ñoo di njabootam ñoo ko fi teewal waaye ngàntug yaramit moo ko téye di sàkku ngeen dolli ko ñaan bu baax a baax yaa bu sabaan di la jotalit nu yóbbu sunu yumpaañ di sa wàllëre soxna Mariama Gay at mu jot ñoo doon ànd di ñëw waaye moom it ngànt rek moo ko tee ñëw waaye ma ngi lay jotal ab siyaar soxna moomi di la ñaanal sunu borom wéral la yàggal la fi di setub sëñ Baara Xari Fall ak njabootam rek la ñu àndal cib tënk sëñ Abdou Ndoye it alaaji Abdou Ndoye ma ngi noonu ci mango gi ak mbooloom nekk ci màggal gi
saa su Poroxaan jubee danaan ban bis la màggal gi ma ne ko bis sàngam moomu daal di wut camion def ci gasoil def ci frais de voyage yëpp dal di koy teg ci disposition daayira bi sëñ Yuusu mi ba keroog màggal gi noppi fekk soxna si noppiwul oto baa ngi nii gaaree ci taatu ci di xaaral kon sëñ Abdou te membre yi jiitu ci daayira ba lanu jiital seen doole ak seen ñaq ak seen xel mu rafet kon Alaaji Abdou yàlla na la sëriñ bi fay sëñ bi nag génn jëf jaaxalu ko ku ko liggéeyal dana la fay di la seere ni mbooloo mi nu àndal lenn rek moo nu tax a jóg mooy li mag ñi doon wut si ci sëriñ bu mag bi dan sëñ bi da leen a jaralan ñu bàyyi seeni bopp bàyyi seen dëkki cosaan ñëw ñibbisil sëriñ Tuubaa muy defaruk tey ak goog ëllëg di sàkku ci liggéey bii ngërëmal yàlla loo xam ni que sëñ bi jëkk a gërëm ba kam mujj a gërëm bu benn ngërëm féete kaw sunu ngërëm lii que sëñ bi jëkk a defar ba ci ko mu mujj a defar it bu génn defar féete kaw sunu gis ndax loolu rek a nu tax a jóg defaru rek moo nu tax a jóg fii tële ci sunu bopp ak lott ci sunu bopp te yaakaaruñ ko fenn fu dul fii te sëriñ Tuubaa ni fii de di Poroxaan ku ñëw di nga ma fi fekk waa boo nee jàng ma fekk la fi kon te jëmm jooju buñ ko gisan sax xamuñu luñ koy wax kon yow nag foog nañu sunu lépp jébbal la ko nga waxal ñoog sa maam aajooy jaam yépp a ngi nag nu saafaraal ràggi xol yi tawat yi nga xam ne mënuñu koo wax te mu nekk ci jëmm yi yépp dara jaaxalu leen dara ump leen kon na lépp saafaraw na aajo yépp faju élèves yi jàng ak ñi wut métier ñi toll ci am place ak ñëpp ñi bëgg soxna ak ñi ko bëgg ñëpp a ngi ci mbooloo mi te paju aajo rek moo leen tax a jóg àdduna ak àllaaxira kon te sëñ bu mag bi la mu waxan sëñ bi dama man ci yéen lu seen ndey mënut seen baay mënu ko da ko ne yaanu gënal sunu ndey yaanu gënal sunu baay yaanu gënal ku nu am yaanu gënal ku nu xam mun ko kaay ma jubbantil leen ko gënaluma leen seen ndey dama man ci yéen lu seen ndey mënut man ci yéen lu seen baay mënut man ci yéen loo xam ne ku ngeen xam mënu ko man ci yéen loo xam ne ku ngeen am leen teel mënu ko dama man ci yéen lu kenn mënut moo tax ngeen topp ma waaye li ma leen mënal su ko seeni waajur mënal du ma leen gis kon loolu rek Mbàkke moo tax ñuy toroxlu fii di tuub di jéggulu lu nu fi jàng ci alxuraan witt ko ci sunu ñaq addi yal nañ ko soxna si jaar ko ci sa jëmm ji di toroxlu bu baax di yeesaluwaat di sàkku ngërëm rek loolu rek nu tax a jóg wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërëjëf Baye Moussa kon ñu teewlu ci Yacine Ndaw mu jëloon daal di soxna si bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbooloom Touba Pire maa ngi leen di siyaare di leen nuyu di leen jot lu ñëw soxna moom ak soxna may rakkam ji ñii fi toog sëñ Abdou Latif Mbacke mu stade bi mooy seen bàyyi sëñ Mor Diarra sëñ Touba ñaari nit lañ yoo xam ne dibéer la ak ajjuma benn bis doxu te sëñ Moussa yow sa mbooloo mi bu ñu leen di nuyu dañ leen di jëkk a wax ne nañ la sant ndax Bàmba ji kat dañ ne ba muy door dañ noon du sori waaye yow ba ngay tuut tànk jógee université ñëpp dañ noon du sori fekk na ma nag Tiwaawan man ba nga jaayanteeg Seex Faal dañoo fooga ne dangaa dof waaye dofu sëñ Tuubaa bu ne ci nit lay mujj ndax Bàmba ji moom ku ci mën a am dara da ngay dof ba noppi soog koo mën a am joxe sa alal ba mu jeex boole ko ay jooy tëj sa kër duñ lekk duñ naan Seex Faal ko fi jëkk a def kon boo demee tey ba mbooloom Pire topp la ak ñeneen dañ la war a sant ñaanal la nga mucc ci ndox ak koo àndal ak sa njaboot ak sa mbooloo kon soxna saa ngi lay nuyu yaa mbooloo mi jóge Pire ak fu ñu mënti jóge topp la nuyoo soxna si ci sa jëmm lañ koy jaar ba jëm si cew di xamal nag mbooloo mi ni leen bu ngeen doon rëbb sooyu leen ndax ki ngeen àndal sooyu te lu mu rey yéen a koy bokk kon sëñ Moussa ñu ngi lay sant di la ñaanal di la jot lu nuyoo ñaari soxna yi nga xam ne sëñ Abdou Latif Mbacke moo leen jur ñoo soxna Fatou bokk lépp kii mooy soxna may Daaru Salaam kii mooy soxna moomu te kenn ku ci ne doomu sëñ Tuubaa lañ la tudd kenn ku ci nekk maam Jaara may ngay roy
kon nuyoo baa ngoo cant gi nag wax na ni lépp lu ñu jëlee ci maam Jaara dinañ ko bokk gi maam Jaara nag du koo xam ne dangay dëgg ca làng rek ñëw di wuyoo Mbàkke te doo joxe dara Bàmba ji du loolu borom Tuubaa bala ngaa mën a doon taalibeem dëgg dangay dem ba jëmmam ja gënal la sa jos nga bañ a lekk bañ a naan jumaay Tuubaa ji bi ñu koy liggéey Cheikh Moustapha Fall dani benn Baye Fall dootu añ dañuy tëj kër Baye Fall yi dootuñ togg añ ba sëñ Fall yu julli jumaa ji loolu moom fekke naa ko man te keroog ba mu koy wax fekk na sëñ Fall woo jëkk a wax ni Moussa Ka soññal mu ngi nii ndax dañoo bàyyi ñaar fukk ak juróom-ñett yi kenn jógeetu ko te bëgguma ñu mer sëñ Moussa ne ko nu ma leen di soññee mu ne ko xanaa ngay woy woyu neex rek waxal ne bu ñu ko déggee seen xol sedd dina ñëw te kenn du leen woo sëñ Moussa Ka fa mu toog jógu fa daf ne wa auzu billahi mina seytaani rajim yéeni murit Moussa kalaamu laayi maay bëgg a way Alaaji Fallu laayi yéeni murit Moussa kalaamu laayi maay bëgg a way Alaaji Fallu laayi kuréere mbir na laaj ka xam la mu xamul laaj leen mbir mi ki leen amal mu ngeen amul gumba yi njàccaar laa ngi te ngeen ni welem man ku xamul laa jël ku xam xaw ma layam te sasi jumaa ji booy na ngir watiir yi ak welo yeeg médaille yi ak tiitar yi te amaana kuy def million ci banque sa maam mus da am fukki dërëm ca Mbàkke amaana kuy dawal watiir di korne sa maam mus da am fasu far ci réew mi te addiya jooy na naan ngeen may laaje ginnaaw bu ngeen ma jox borom jumaa ji nañ déglu nag ndax sëñ bi kat ba Moussa Ka waxee way ba mu àggee daf ne ku ko dégg ñu jéggal mu ne addiya jooy na ni ngeen may laaje ginnaaw bu ngeen ma jox borom jumaa ji te la am fa gétti ndar te am si ndóol yi yëpp na ko waa Tuuba gédéeg ci ndóol yi Mbàkke nga mel ni ndar jabaa ngay juuti kon bu leen di fab xéewal yi Bamba indi yemale seen kër di fàtte Tuuba ndindi sëñ Mor Xaban moo ca yem bàyyi koo déndee di indi addiya yor oto bu ñuy wax pick-up booba ku sant Mbàkke moo ci jëkkam oto moom sëñ Mor Xaban ba mu yegsee dafa daanu téye sëñ Moussa Ka di ko gësam sëñ Fall ne ko waaye bu ngay waykat sëñ Tuubaa bi Mor Xaban toogal dangaa bari doole mu yuuxu boole oto ba ak chauffeur ba teg ca ñeent fukki junni daal ni sëñ Fall oto bi ak chauffeur bi jox naa la ko teg naa ci ñeent fukki junni teg naa ci fukki sàkk njuróom ak ñaar teg naa ci juróom-ñaari fasi naari góor tuub naa ku sukk jébbul tuubaat naa la joxe a addiya boole boobu boole ku sukk jébbul sëñ Modou Xaban bandam banque ba tey kàddu faa la ko joxe keroog ba mu koy arrêté booba sëñ Modou Moussa Fall ci kaw suuf sëñ Modou Mamoun ci kaw suuf ka jëkk a déglu way wa sëñ Fall dama ne nañ koy way toog ci buntu kër bi ndaw lu neex baat di ko wax ku ci yem di nga xam ni yow la ñuy waxal sëñ Modou Mamoun jógee Darou Salaam di siyaasi wàccu daa dellu Darou Salaam wàññi million teg ca almet ne ko fekk ngay julli jumaa ji at mu jot ma jox la million xam nga ne fu junni doone milliard ku joxe million ay milliard nga joxe booba bañ xëyee sëñ Moustapha Fall ñëw mi jawriñu Seex Fall joxe téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni tëj kër Baay Faal yi lu fa baax mu jox leen ko tëj ko nangu jiwu ya fas yeeg xar yaag bëy ya jox ko sëñ Fallu ne ko benn Baay Faal dootu taal añ këram fekk julli wa jumaa ji loolu moo di taalibe yow nag doxin woowee nga gis fonk ko sax mu saf la ba nga ànd ak sëñ Amdi Xadi Fall sëñ Amdi Xadi nag Kawsara bu ñu demee bés pénc sëñ Amdi Xadi ak Cheikh Mortala ñoom la fi Cheikh Fall taxawal ñooy ramm nit ñi nga xam ne dañoo bëgg sëñ Touba te xaw a sàggan seen bopp buñ taxawee bés pénc sëñ Mortala yóbbu leen ca Kawsara ak sëñ Sëriñ Asan Fall sang leen yóbbu leen àjjana te sëñ Touba di ci wax bés boobu nag képp koo xam ne yaakaar nga Sëriñ Asan Fall wax nañ ne danañ la soppali malaayika ngay sang murid yi nga xam ne dañoo sàggan di leen yóbbu àjjana yow nag képp ko ànd ak yow dina naani Kawsara dina naan ca ndox ma ngir jëmmi Sëriñ Asan ak Cheikh Mortala man nag Samba li ma la ciy tegal mooy bés bii nga xam ne
maa ngi ñaan ci darajay Alaaji Fall barke maam Jaara bu soog maam Cheikh Rafa Sadio yal na ngeen mel ni jant yéen waa Pire ak ku yaakaar soxna Jaara te tudd fi xidmati maam Jaara te yaakaar soxna Faati Tiwaawan sunu jawriñ ji fi toog soxna Moomi ak rakkam ji maa ngi ñaan ci barke Sëriñ Fallu sama baay ba yal nañu am dundu maam asalaam seen maam ak ku ñu àndal ak ku leen xam ak ku leen ko yéene ci darajay maam Cheikh Rafa Sadio ba barke Alhaaji Mouhamadou Falilu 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 bi ak Tuubaa bi ma ci Daaru Salaam